Serigne Cheikh Konté ñëpp ràññee ko ci réew mi muy le grand marabout traditionnel nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la réew mi dañ ko cee ràññee xam ko ci muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko yàlla séddee nga xam ni yàlla mooy maye yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may mu ci dimbali doomu aadama yi lu bare ba réew mi yëpp xam ko feebar bu la jaaxal lu mu yàgg boo jëflanteeg moom feebar ba dina la bàyyi feebar bi ak lu ko mën a sabab dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram li si xaar gi nag ay la muy gis nga ñëw toog mu wax la sa démb wax la sa tey wax la sa ëllëg jàppale la digal la ay sarax leeralal la sa yoon kenn du Serigne Cheikh Konté dina la jox ay cangat yu baax dina la gunge dina la ubbil sa wërsëg dina la defal kaaraange taxawu la woo leen ko ma nga nekk HLM 1 ci numéro bii di 78 397 65 93 mbokk yi Serigne Cheikh Konté ngi noonu dimbali jaam yi dong la fi nekk. xaritu internet yi comme nu ma leen ko waxee woon tout à l'heure rek ñu ngi kër ñoom Mame Ndiaye Savon ci bésub Serigne Fallou bi di Kazu Rajab bi ki ñuy jàkkaarloo nii nag elle n'est plus à présenter ci plateforme digitale yi ku ne xam na Awa Ama waaye ku ne xam na Awa bu Sidi Diop bu Subatel Music Ama mi nga xam ne kenn doon ko présenté ci milieu showbiz bi Awa ñu ngi lay nuyu bét nañu bu baax fekk si la tey si bésub Serigne Fallou bi kër Mame Ndiaye Savon avant tout ñu bàyyi la nga nuyu internet yi ba pare. waaw damay nuyu suñu mbokk internet yi Sénégalais yëpp di nuyu sama famille di nuyu sama yaay. d'accord su ma jumul bi mooy sa première sortie c'est le moment peut-être nga jaale suñu frère Wally Ballago Seck gis nañ ay images nga ànd Sidi Diop ak Subatel Music bi yëpp demoon jaale ji ko est-ce que mën nga ñu ñëwal un petit peu lan moo fa xewoon. waaw dama koy jaale Wally sama papa la dama koy jaale di ko nuyu ndax damay wax naqar bi man ak moom ñoo ko bokk ndax moom ci boppam xam na sama diggante yaayam at man ki ne nekkoon sama yaay bëggoon ma koy ñaanal di ko ñaanal xolu muñ di ko ñaanal yan bi ko yàlla teg yàlla na oyof ci boppam ci barke Serigne Babacar Sy ma koy ma sow bu baax a baax. d'accord Awa tey yaa ngi Pikine Mame Ndiaye Savon mooy màggal ba sukk juddug Serigne Fallou gi lan nga ñu mën a wax ci Mame Ndiaye Savon ak sa relation ak Mame Ndiaye. waaw maa ngi suñu kër ndax cant bi suñu kër la lii yàgg nañ ko def yaakaar naa ni fantaa ngi ni bi ñu koy soog a def dañu doon defal mu ak beurre di segg café ba tey yàlla dogal lii kon ñuy sant yàlla rek di wax ni maam lu mu am si sëñ Fallou ko gënal kon bisu sëñ Fallou bu ci defee lii war na. la personne de Mame Ndiaye boo ñu ko doon wax nan nga ñu ko mën a définir parce que maam bi ñu gis ci réseaux sociaux yi ak maam bi liggéey ak tey bis bi ñuy Mame Ndiaye woote da nga naan kii bon boo ko gisee ci réseaux yi da nga naan du nit ku ji bëgg lu baax wala yooyu noonu. waaw tey yi woote na bisug sëñ Fallou gi di ko màggal def ci ay xewal yu bëri def bernde yu bëri yow miy jege maam nan nga ñu mën a expliquer kan mooy Mame Ndiaye Savon. waaw xam nga doomu aadama bul def li nga gis ci moom rek nga koy jugé Mame Ndiaye nekk nit ku baax nit ku rafet xol barke Serigne Babacar Sy nit ku mën nitam c'est que Sénégal boo xamee nekk gaynde rek ñu tegal la ku sikk xam nga wala nga bëgg wala nga bëri noonu mais maam newul foofu barke Khalifa Maïs nit ku baax nit ku bëgg nit ku rafet xol nitu kese barke Serigne Babacar. wax naa ko tout à l'heure ci présentation bi ngeen ni jaali Wally Ballago Seck yéen waa Subatel Music muy yow Matar Diop ak Sidi Diop ñu bëri xaaruñu leen ko woon su ma jumul sax peut-être mën na doon surprise ci peut-être ci Wally wala ci nit ñi nekk ci showbiz bi yow mi àndoon ak délégation bi ànd ak Subatel Music émotion bi amoon biir kër Wally bëgg naa nga nettali ñu ko. waaw xam nga loolu mën na nekk ci surprise ci nit ñi mais ñun mënul nekk surprise ci ñun te mënul nekk ci surprise ci Wally parce que dama lay wax ne la showbiz ñi ci biti rek ñooy wax mais ñi ci biir xamante nañ parce que am na loo xamante ni tey bu ñaawoon loolu du am te su ma neexee ma ne Wally këram ku ne ñëw na fa jaale ko mais gëm naa ne suñu ñëw ñun bokkal na ko ci ñëw yi dàq ci ñëw yi parce que moo ibbi gi mu ñam wax ko moom nag mu kontaan parce que Sidi yëkkat na fa ay xam nga ba après dégg nañ lu ne comprendre nga dégg nañ lu ne mais ñiy wax dañuy comprendre parce que nekkul ñu fa nekkoon. li ñu dégg mooy ay demeuré jaale la. waaw parce que ñun bi ñuy ñëw non ay demeuré jaale yooyu ay waxu dof la loolu benn dof rek moo génn wax ci kon loolu duñ ci tontu Sidi bi mu ñëwee dafa jébbal jaalam jël fa kàddu yi rafet jaale wax li nga xamante ni moom la ko Kiné Diouf waxoon te bi ko Kiné Diouf di wax yaakaar naa même pas 3 mois Kiné gaañu Wally wax yu rafet Aliou May Nder waaw Aliou May Nder jël kàddu wax yi rafet ni moom lépp lu Sidi def ci digganteem ak Wally moom doon na ko def ci digganteem ak Youssou Ndour mais ñi xamul rek ñoo xamul mu ni showbiz kese la te dama lay wax dara nga xam ko man maa la ko barke Seydina Mohamed Sidi Diop Wally rek la bëgg
ci àddunaam te Wally Seck dafa bëgg Sidi man fan laa bokk du suba teel da ngeen ñëw soirée Wally di ma fekk Wally di ma way lu neex su paree balaa wàcc seenam day tubb xaalis ba mu bari jox ma ni ma paasal këram bu ma demoon tey kenn du ma téye ay nitam nekk samay nit soo bis ñi ci biti ñoo xam mais ñi ci biir xam nañ suñu digganteeg Wally amul dara lu ñaaw dañuy soo bis ci guddi gi bu ñu yeewoo mel ni du woon ñoom bi ma taa jóg suba teel ñëwee da koo wane saal Wally mi fees del bi mu nuyoo toog daf ni Wally man at yow ñooy wax moom at Wally ñu ñoo dugg ci biir néeg at Aziz Wally at Matar suba teel at Aziz ci biir néeg at Aziz kon ñuy wax naan Matar day xeex Wally day waaw dama ne la su ko Wally tegoon fenn wala Wally am lu muy dut yaakaar naa ni ndeyam ak Matar ci saal bi mais da koo dugal ba ci néeg ñoom ñett kese ay xatu Wally ñëpp a ngi toog waxkat yëpp a ngi toog ñu tënk lii tënk ñu ñibbisi dégg nga bal déggoo ma soo bis ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ki na Diouf mii dee tey moom Matar daaw ñu réeroo muy yaay Wally man xam naa ci dara Wally ay nitam yëpp samay nit la Njoogu Mbay xaritam su ma neexee ma ne mooy meilleur amee man rek la bëgg ñoom Aïda Diallo ba fa Gueye Sali Gueye Maana Niass ñooñu ñëpp samay nit te ku lim juum comprendre nga kon soo bis ñi ci biti ñooy wax mais ñi ci biir rek ñoom duñu wax parce que ñun xam nañ lépp mais nag nañu rafetal parce que àdduna bi dafa jeex ba pare barke Serigne Babacar jeex na ba pare. d'accord kon na rafet. d'accord ana Zal Mbaye. Zal mi ngi fi. Zal mi ngi fi. waaw mi ngi fi wala ñëwagul. Zal. waaw Zal fii la. man jot naa information. Zal sama néeg la fanaan. Zal ñu ne jàpp nañ ko. jàpp. Ticket la ba plainte na ko bañ jàpp. Fanta ngi nii toog barke dama ne la. barke Zal fu mu fanaan nga ne. waaw dama ne la barke Khalifa Ababacar Sy Serigne Babacar rek laa gëm. Zal Mbaye man sama néeg la fa ñun ñëpp Zal Mbaye Mame Ndiaye Savon ñun ñëpp sama néeg lañ fanaan. kon Zal jàpp nga Fanta boo ngi nii toog léegi Zal jàpp nañ ko. waaw toogal fekk ci kanam. plainte Zal Mbaye ak Ticket Laobé yow lan nga ci dox. non man moom loolu. doxoo ci dara. non aw ma lu ma ci wax xam nga tax aw ma lu ma ciy wax xeexu TikTok man bokkuma ci. bu dee xeexu jàkkaarloo wala xeexu mbedd wala xeexu programme ci sama nit bokk naa mais bu dee TikTok man bokkuma ndax coowu TikTok parce que liggéeyuma liggéeyu TikTok waaw. d'accord lan ngay conseiller Zal Mbaye ci TikTok bi. mu bañ a defante wala tontonteeg jigéen ñi. comme moom góor la waaw li ma koy conseiller mooy comme ni nga ko waxee rek góor la. te am na yoo xam ne góor moomu ko comprendre nga amaana sax yàlla moo xam parce que man la nekk ci biir xaw ma comprendre nga mais su ma sañoon Zal mu bàyyi mu sedd parce que li ma la wax léegi àdduna bi amul solo muy moom muy Ticket te ku ci sa morom am safaan sa morom dina dem wuy si ko te nan ñu moytu coowu TikTok parce que coowu TikTok nekk na loo xam ne ci àdduna du ma sa fay yaa ngi dégg nga ma am na loo xam du ma sa te Zal Mbaye suba day am jabar am ay doom comprendre nga Ticket tamit ñaan na yàlla am jëkkër mais coowu TikTok pour man kii wax fii lu ñaaw kii wax fii lu ñaaw amul benn sens da leen di lambal pettal leen nit ñi jéppi leen ci man loolu laa ci gis. d'accord Sidy Diop le 29 juin dafay dem Zénith. incha allah mu nekk première sortie am Zénith. ñu gis ci affiche yi mu def ñëpp parrain sauf Wally ñu bëri na leen lu tax invité wul Wally. non affiche bi ñu koy def boobu lu bëri amagul. te bu neexee yàlla suñu borom. dañu yàlla may gudd fan at wér gu yaram léegi ci kanam bu dëj bi passé ba Wally noppalu léegi ci kanam di ngeen gis vidéo di ngeen xam ne Wally Seck du ci slip caay la ci. mais loolu c'est pas trop tard. non c'est pas trop tard c'est pas trop tard dama ne la c'est pas trop tard dama ne la fekki fan. ci kanam di nga xam ne Wally du ci slip caay la non du loo sax mais magam la te day ñëw jàppale ko te day ñëw dooleel ko dégg nga ma parce que Wally at Matar waxtaan nañ. kon jaana kon mën nañ xaar Zénith Wally Seck ci kaw scène bi ak Sidy. non Zénith bi day neex. Wally dafay toj man maa la wax lii. léegi may ñaanal nag ñëpp jàmm di gërëm Fanta Mbuub mii ndax nee naa ko ne natt yu baax yi ci réew mi moo ko yor waaw man faale ma kenn. kon doom jii tey moom comme bu say raw nga yëkkati drapeau bi ba ñëpp gis ko kon Mame Ndiaye sa ndey ju baax ji liggéeyal na la loo xam ne tey jii foo daagu ñëpp naw la kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla nga fekkee njëriñu Mame Ndiaye nag nga lekk ci ba doy ci barke Sëñ Fallu nga lekk ci ba doy ci barke Sëñ Fallu ndax sa taxawaay ak tamit nii nga wuufee Mame Ndiaye waaye nag nga bokk nag uuf boobu njaboot bi yëpp jël Mame Ndiaye nag partagé ko ci julliti yàlla yëpp kon di lii nga def jëloo Mame Ndiaye rek jël ko dagañ ko teg ko ci kawet waaye daf ko jël na ko Mame Ndiaye maa la jur kat waaye yow doomu réew mi la moom it mu xam ne doomu réew mi la mu ànd ak ñëpp ci réew mi nag di liggéey bu am solo di liggéey bu am maana di liggéey boo xam ne julliti yàlla yëpp soxla nañ ko ndax ginnaaw yàlla ak yonent bi képp koo xam ne yaa ngi ci réewu Sénégal
xam nga turu Mame Ndiaye Savon ndax jikko yu rafet yi ak ngor gi ak nangoo liggéey gi ak am jom gi kon fa tubaarakallaahu dañ koy ñaanal yàlla moom baayam bu baax bi yàlla na la yàlla jàppale leen lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf tubaarakallaahu yéen lu ngeen def rek noonu la ubbi leen ouverture bi fa tubaarakallaahu ñii nag ñooy ay waajuram yu fa tubaarakallaahu baayam ñëw nag ànd ak délégation boo xam ne ñun ñëpp teg nañ ci sunu bët fa tubaarakallaahu Mame Ndiaye jiite lépp nag waaye nag te tere ko Serigne Fallou kon yàlla na yàlla dolli barke bi waaye Abdou Aziz Mame Ndiaye daa def léegi lu daw sama yaram daa woo baayam ne ko kay ubbil ma la ko wax baayam la woo ne ko kay ubbil ma baayam mi ngi doon digal kon baayam mooy ñëpp li nga xamante ne mooy teraanga Serigne Fallou Abdou Aziz waaxul tuuti Mame Ndiaye dafa woo baayam ñëw mu ne ko ubbil baayam ubbi ko kon lii dafay wane ne rek am na fu mu teg ay waajuram lii dafay wane ne ku am kilifa la lii dafay wane ne doom ju bëgg waajuram waaye nag sëriñ bi wàcce kaamel bi. Serigne Cheikh Konté ñëpp ràññee ko ci réew mi muy le grand marabout traditionnel nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la réew mi dañ ko cee ràññee xam ko ci muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko yàlla séddee nga xam ni yàlla mooy maye yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may mu ci dimbali doomu aadama yi lu bare ba réew mi yëpp xam ko feebar bu la jaaxal lu mu yàgg boo jëflanteeg moom feebar ba dina la bàyyi feebar bi ak lu ko mën a sabab dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram li si xaar gi nag ay la muy gis nga ñëw toog mu wax la sa démb wax la sa tey wax la sa ëllëg jàppale la digal la ay sarax leeralal la sa yoon kenn du Serigne Cheikh Konté dina la jox ay cangat yu baax dina la gunge dina la ubbil sa wërsëg dina la defal kaaraange taxawu la woo leen ko ma nga nekk HLM 1 ci numéro bii di 78 397 65 93 mbokk yi Serigne Cheikh Konté ngi noonu dimbali jaam yi dong la fi nekk.